ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. السلام عليكم. ñoom kër gi xanaa jég nekk seen kër gi salte na de ah jég day balub këram waaye ñu may seen wax mbaa ñu ngi fii sax. asalaamaaleykum. ah kon yéen a ngi fii di na ngeen def yéen a ngi si jàmm. ñu ko koor gi salaamaaleykum. ñu si jàmm. gën naa leen ak si war naa leen fu nekk. nekk yéen a ngi fii toog. yéen a ngi si jàmm. waaye yéen li ma jaaxal. seen lu wala groupe bi temps yi. président li muy def. jël kii rek tekk fa ko dëkk si kawram mu yaakaar ne moo gën nit ñi. Aïssa Ndiaye mii mu jëlee jox ko poste bi te poste bi xamoon ñoo ko gën a yelloo. ñu yaakaar ñoom ay kayiti journal lañ ñu bootee. ñu doon ma raw kayiti journal lañ bootee loolu moom war nga ko wax nga def si Sam Diaw. waxuma la kayiti journal waaye si dàmbar kayiti ñun dañu wax dëgg fa yàlla war nañoo wax suñ bopp fii ñu xam na lañ ko diggaaleeg moom. wala ñu falax mu ne la ñuy def ñoo war a ut plan. kon ñu ban plan wala war a teg. ñu daane Aïssa Ndiaye nan lañu war a def dañoo war a dem ci Samba Ndiaye ñu ko ñu wax ko Aïssa Ndiaye yaa ko la ñu koy wax Aïssa Ndiaye baaxul guddi baaxul bëccëg bu nekkee koñ bi lu ko neex lay def lu ko neex lay sol bu sol bu jot respecté seen sarti bu ñëwee fii donc la doon dee sol lu ñëw yaakaar ne moom Dakar na bu boppam rek won ko jikkoom noonu la ñu waroon nga wax jikko bu baax rek la ka wax loolu moo tax ñu jox ko waaw président nee na salaamaaleykum. ay voiture bi ngeen toog si man na ngeen def yéen. ñu sax xam te ñu fi ñu wax ay wax président ni Aïssa Ndiaye loo ko tuddee Aïssa Ndiaye ma. Aïssa Ndiaye mu bëgg ci groupe ñu ne foo ko teg wala fay teg loolu de mën naa ko wax. léegi loolu ban firnde ngeen ci am Aïssa Ndiaye moom mérite nekk porte parole groupe bi léegi loolu si bëgg. laa ñu ko gën a mérité ñoo ko gën a yee. Aïssa Ndiaye lu ko neex lay sol te mu ñëw fi yiw lu kañ ba lu ko neex lay def lu ko neex lay sol Aïssa Ndiaye respecté seen saat bu ñëwee fi donc la dog dee sol lu jot. léegi lu tax yéen jigéen ñi doon maandu groupe Jotali yéen a ko moom yéen ñëpp benn ngeen. soo leen bëggee jiital Samba Ndiaye par di ko fakastal naan Samba Ndiaye li muy def Samba Ndiaye li muy def baaxul. beneen soxor baaxul. soxoruñ ko dëgg rek la moom. yaakum al xasada fa inna al xasada yaxkulu xasanaat kama taxkulu naar al xataba aw xaala usba. yooyu loolu si kër ak àdduna. bàyyi la wattandiku leen soxor. soxor mooy lan. soxor mi ngi mel ni nga jël sa mi ngi mel ni nga jël kii sa jëf ju baax ji. di ko lakk. nga ni di lakk sa jëf ju baax ji di ko lakk mi ngi mel ne këriñ kii xam nga li ngeen jëlee seen mat moom di xam bu ngeen togg. di ko xam muy tàkk. soxor noonu lay nu koy mat ni safar si lekkee matt mi noonu lay soxor di lekkee seen jëf ju baax ji. ba baa ngeen ba baa muy jeex. ba pare ngeen ne ay Jotali ngeen ay Jotali ngeen nu mën a defee loolu. ah kat dañoo yaakaaroon ne rek groupe moom mérite wu ñu ko teg rek. yaakaar mooy lan. ne bàyyi wax nga waa kay gis ngeen ab batu mi jéem leen roy si ab batu sama rakk la waaye tamit yoonu jub la teg ma su ma neexoon ma jël ko nag tey jii moom itam porte parole defuma ko dem jël keneen teg ko kon nga xam man yoon laay doxal sama rakk laa ne moom mu ngi def loolu nag lu ma ko def membre simple kon wëttu leen soxor bu leen soxoree nit ku lu mu am lu ne yéene leen ko nit ku lu mu am lu ne moo ko mérito. ñoo ngi jéggalu ko dootuñu dalati. waaw nii noonu gën ngeen ñëw répétition trop nekkat ko yéen ba ngeen géejee répétition kon léegi yéen a ngi waajal seen i affaire yoo xam te pour daana groupe bi. ok loolu doo li nga teg foofu moo ñu ñor trop moo ñu tax a gëj a ñëw répétition. waaw après nit ki nag moom lu métti nit ngeen ñëw waxtaan ak moom jëru ngeen toog fii di ko wax. abi mi tey jii xale la ngeen taxaw di wax lii si kanamam su génnee tey jii maanaam di ko koraat ñu wax leen ko loolu dafa rafetut ëllëgee loolu am métti si groupe bi ñoo ne ci kër gi tëjul ko kenn heure bu la ñëwee ngeen toog waxtaan ak man ma expliqué leen lu tax ma def loolu. dootuñu dalati. waaw baax na kon baax na ni ngeen ba ngeen def. waaw ñoo ngi jéggalu léegi waaw garaaw xam nga ay xale moom noonu la loolu. ëllëgee daal bu noonu defati. waaw te ngeen mokkal seen son boobu ngeen doon répété. waaw baax na jërëjëf. abi foo toll si leçon waaw baax na jërëjëf. incha allah ba beneen. waaw baax na jërëjëf.